وفي الصحيحين لو يعلم الناس ما في النداء والصف الأول ثم لم يجدوا إلا أن يستهموا عليه لاستهموا عليه ولو يعلمون ما في التهجير لاستبقوا إليه ولو يعلمون ما في العتمة والصبح لأتوهما ولو حبوا. حديث بوبو ñew na ci sahihul bukhari wi ci sahihul muslim yonent bi ne nit ñi buñ xamoon li nekk ci noddu ci tuyaaba ngëneel ak bokk ci sàppi su njëkk sa ca ba ñuy julli nit ñi buñ xamoon yooyu yaar liñ am ci ngëneel kon xëy na daañu ko xëccoo kenn ku ne may noddu mbaa fii maa fi taxaw ci sàppi su njëkk si ba mu jaral leen ñu tegoo ko ay bant mu ne it teel a dem ca julli ga buñ xamoon li nga xam ne moom la am ci ngëneel faaw rek kenn ku nekk di ci jéem a njëkk sa moroom ndax ëppale ko ngëneel mu ne itam julli gee ak julli suba buñ xamoon li am ci ngëneel kenn ku ne dana ca jéem a dem doonte sax day raam mbaa day dat ngu wa fil hadisi law ya'lamu doonte dana xam al mutaxallifu aji ruusaanu aji des gannaaw aji bañ a dikk anil jamaahati walis mbooloo ma maa la nga xam ne lil maashi ñeel na aji dox ja ilayha jëm ca mbooloo ma la ataaha kon mu dikkal mbooloo ma walaw habwan ak doonte ci raam la xalaa yadayhi ci yaari loxoom wari jëlee ak ñaari tànkam benn addis ne kii bañ a dem ci julli mbooloo ga day su xamoon ka cay dem la muy am ci ngëneel kon moom mii faw rek mu jéem a dem doonte sax day raam dana jéem a dem wa fil hadisi man salla ku julli lillahi ñeel yàlla arbaxina ñeen fukk yow man ci ay fan fii jamaatin ci am mbooloo yudriku dana jot at takbirata kabar ba al ula bu jëkk kutibat kon bindeef la hoo ñeel ko baraataani yaari set baraatun set minan naari ci sawara wa baraatun aku set minan nifaaqi ci naafiq beneen addis ne ku fexe ba di jullee ci mbooloo lu mat ñeent fukki fan yoo xam ne julli gu ne da ngay fekk kabar armal ba da ngay fekk kabar ba ci jëkk yàlla bindal la set ci sawara ak set ci naafiq xikaayatu li ab nettali la yoxkaa def nettali ne am na rajulan naka waay ahmaa ji aji gumba kaana nekkoon na muulaan di ko ñu xiirtal di ko ñu soppaloo bi salaatil jamaahati julli mbooloo ma fa ci haatem koy dikkal min xayri qaa'idin julul aji wommat yaquuduhu jëj na ko wommat fa waqaxa mu daanu yow man ci ab bis fi tariixi ca yoon wa fa sujjati xaañeef rasuhu boppam fa xumilati yóbboof ko ilaa daarihi ba ci këram fa qaalat te wax la hoo ñel ko zawjatuhu soxnaam yaa haasa yow kii inna salaatal jamaahati naka julli mbooloo xayru waajibatin du aji war xaleka ci yow wa anta te mbir moom yow xalaa tilkal xaalati yaa ngi nekk ci moomee mbir fa qaala mu wax lahaa ñel ko in kaana ndem nekk na moom yàlla taxalaa kawe na axasa di jël nuura basari leeruk sama bi gis faqad abqaa desal na xale ci man nuura qalbi leeruk sama xol fala anqatihu kon duma dog may kon duma bàyyi anil jamaahati walis mbooloo ma fanaamate mu nelaw tilkal laylata googi guddi faraate mu gis annabiya yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam fi manaamihi ci nelawam fa qaalte mu wax la ñel ko lima tashajarta ana lu tax nga doon soowoog maxa zawjatika ànd ak sa soxna soowoog moom maanaam mooy lam doon waxanteeg moom rek fa qaala mu wax la ñel ko min ajli tibaaxi sunnatika ngir
topp sa sunna ya rasulallah fa masaha teraay rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi yadihi ci loxom ba alkarimati bay aji tedd ala xaynay ci ñaari bëtam fa hada te mu dellu basiran di aji gis bir mu aji gis bi barakati nabi ci barki yonante bi sallallahu alayhi wa sallam wattibaahi sunnati ak topp sunnaam sa mu ne li ak net li la bu yéeme dafa am genn gumba goo xam ne yàlla da koo bëggloo woon jullit mbooloo mu daan jéem a dem ca jullit mbooloo ma te kenn du ko mat benn bis nag mu daanu ci yoon wa ba gaañ ci bopp ba xaañu di yenu ko andi ci kër ga soxnaam di ko yedd naa ko yow day jullit mbooloo gi xam nga ne nii nga mel wóorul ci yow nag yaa toggoo coono bii ba lii dal la ci mu ne ko yàlla day bi mu jëlee sama leeru bët maanaam bi mu gumbaalee ci saaxir samay bët gisatut teewul bàyyee na ma sama leeru xol loolu nag moo tax faw rek muy jéem a dem ci jullit mbooloo ma guddi googee nag mu gént moom gumba gi gis yonante mu ne ko waaw loo doon soow ak sa soxna soosee ne ko soxna si damaa bëgg a bàyyiloo jullit mbooloo te man nag mu bëgg a topp sa sunna fexe ba jullee ca mbooloo ma yonante bi jël loxoom bu tedd ba raay ca bëti gumba gi daldi tàmbalee gis mel ne ku gumbawutoon te lépp kon mi ngi ko am ci barki yonante bi rek ak xir ci topp sunnaam wa kaana nekkoon hada cheikhu bi li sëriñ xafidahu yàlla na ko dolli wattu allahu yàlla yuhibbu di sopp maa lépp loo xam ne yuhiinu dana dimbalee alal ibadati ci jaamu yàlla kalmaa indi ki ndox wa awaanihi ak ay dabam wa sukkanaa ak dëkkuwaay wal aqlaami ak ay xalima wal midaadi ak daa wal masaabihi ak ay làmp wal kaaxadi ak kayit ba ay tuxoo gisoon naa ko yow man ci ab bis bii xa di jaayeef fil kaaxadi ci kayit bi amrihi ci ndigalam arbaxata ashara fukk ak ñeent uqiyatan ci ay uqiya mu ne sëñ Tuubaa mii day dana ko fi yàlla doole yàggal ndax daa fekk boobu sëñ bi nekk fi mu ne sëñ bii day naka jekk rek yàllaa ko bëggloo lépp lu koy dimbale ci lu baax li muy def ci xeeti jaamu yàlla mel ndox mi mënta ñàkk ak dabe ñu def ndox ak rabe ñuy nekk muy xeet dëkkuwaay man faa jaamu yàlla ak lu mel ne xalima ak daa ak lu mel ne kayit ak lépp lu ñuy binde ak xeet làmp yi leeral yépp nee na yàllaa ko soppaloo woon rek mu xir ci lool baatub alkaaxadu wala alkaaxidu mooy alxirtaas kayit baat boobu dañ ko arabal waaye làmmiñ waa faris la mu ne gis naa benn bis kayit rek ñu jënd ca lu bare bari fay ca fukki ogiya ak ñeent ogiya nag seen xaalis la ñoom naari gànnaar yi daañu wax itam ne oqiya mooy ñeent fukki dërëm waaye daal li mu bëgg a wax rek mooy gis na benn bis kayit gi ñuy bind rek sëñ bi jënd ci lu bare bari fay ca njëggu bare bari wa kaana nekkoon na xafidahu yàlla na ko doole wattu allahu yàlla kasiran lu bare bari maa lu jéggi dayoo ci bari yafirru di daw ilal xalawaati jëm ca barab yu wéet ya mi àll ya wa yuhibbu te muy sopp as sukkanaa dëkk ga fiihaa ci ñoom xattan kashafat ba muriku la ñeel ko al asraaru secret ya wata jallat te feeñ la ñeel ko al anwaaru leer ya wa yuhibbu te muy sopp as-salaatu julli fil falaati ci àll ba imtisaal ngir topp li xawlihi ñeel wax yonante bi sallallahu alayhi wa sallam salaatu rajuli julli waaye fil falaati ci àll ba tudaxafu def na ko ful xalaa salaatihi ca
julleem nga fil jamaahati ci mbooloo mu ne sëñ bi yàlla ko fi yàlla doolee bàyyi mu gën fi yàgg dafa bëggan lool dem ci àll ba di wéet ak boroomam ba yàlla nag wan ko xeeti secret yi jox ko xeeti leer yi nga xam ne doon na ko ngéejoo naka jëkk dafa daan taamu lool jullee ci àll yooyu nga xam ne néewaani ab jaam taxaw fa di jaamu yàlla ak topp rek li yonent bi ne woon kenn rek bu jullee ci àll dañ koy fulal julleem googee ba mu ëpp bu ko jullee woon ci mbooloo wa fil hadisi ma min habdin amul benn jaam yaqumu ba dana taxaw bi falaatin ci àll minal ardi ci suuf yuridu nam asalaatu julli illa tazahrafat ndare bu waajee bu rafet loolu la ñeel ko al ardu suuf sa li hadis ba ne ab jaam bu nekkee ci àll jóg nag taxaw di waaji julli suuf soosee muy àll boobee day xam ne moom mi ab jaam la bi bëgg a julli moom suuf sa mu daldi waajtaay wu rafet ngir teeru ko moom julleem googee wa fihi aydan yaajabu dana yéemu rabbuka sa boroom min raahi ganamin ci aji sàmm gàtt ay fi ra'si shadhiyatin ci catul doj yu addinu comme dana noddu wa yusalli te mu julli te yaqul tey wax allahu yàlla azza wa jalla unzuru xool leen ila habdi jëm ci sama jaam bi haza bi yu addinu mi ngi noddu wa yusalli te muy julli wa yaxaafu te muy ragal min ni ci man qad xawartu jéggal naa li habdi ñeel sama jaam bi wa adxaltuhu te ma dugal ko aljannata wa shadiyatu rasul jabal mooy catul doj ba tey mu ne ñëw na ci addis yonent bi ne sunu boroom day bu gisee koy sàmm ay gàtt ca cati doj ya muy barab yu làqoo waxtu ju jot mu daldi noddu julli sunu boroom day mel ne ku yéem la mu def réel ko lool bay wax ne xool leen sama jaam bi rek fii mu nekk moom dong ni mu fi wéete ak ni mu ruqee muy nodd ko julli sama jaam bi day jéggal naa ko tàbbal ko àjjana jéggal naa ko te danaa ko tàbbal àjjana walillahi kawtif yàlla darul qaa'ili jooxuk aji wax ja wa munfaridun te aji wéetoo la billaay ak yàlla haaba gëlëm na bi xubbihi ci soppam fa laysa lahu di ko ñeel un suñu wéttaliku bi shay'in ci dara siwa rabbi ndara buur ba tafarrada wéet na fi dunya ci àdduna li taaxati rabbihi ngir topp boroomam fa awrasahu te mu donnal ko xilmal kitaabi xam-xamu alquran bila raybin ci amul benn sikki sàkka wa aasara te mu tànn xubballahi sopp yàlla fan kashafat te muriku lëxoo ñel ko xajaibu asraarin kiimtaani ay secret sawaaban mbir mi ab yool xalal xubbi ca cofeel ga bay di juróom la yettee nekk noonu dañoo gisul nag la ko jiitu ba xam daa am jëmm ju taxoon kii wax di waxam déet waaye dane kii daal dafa bëgg yàlla ba moomatul boppam fu mu toll ma ngay wéet ak yàlla du wéttalikoo lu may yàlla àdduna jëpp topp yàlla rek la ci bëgg tax yàlla jox ko ndonal xam-xamu alquran mu bëgg yàlla ba gisul leneen bëggul leneen yàlla muril ko kiimtaani secret yi ndax faye ko ci
noonu mu ko soppe faman kaana ku nekk saadiqan di aji dëggal fii daawal mahabbati ci woote cofeel ga tajallat muriku la hoo ñeel ko al anwaaru leer ya min xëyri ma xujibin ci ludul ay kiiraay fayartaahu te muy sigire fii rawdil maarifi ci dëri xam-xam ya daa iman faw wa laddatuha te seen bànneex ashha mooy gën a fawtu mooy gën a neex minal akli ci lekk wa shurbi ak naan mu ne ku wax ne bëgg na yàlla te yàlla wër ne loolee mu wax dëgg la ci moom yàlla da koy wan ay leer yoo xam ne day jàkkaarloo lépp dara du ko làqati su ko defee nag muy wëreelu ci ay bëri xeeti xam-xam yu yéemoo yéemu te bànneex ma muy am ci wëreelu ci bëri xam-xam yooyee mooy dàq xeetu lekk ak xeetu naan day mujj rek lekk naan du neexati ci moom la muy am ci bànneex ci xam yàlla ak bànneexu ci ay leeram moo koy dàqal luy nuru lekk ak naan wa kaana nekkoon na xafisahu yàlla na ko doole wattu allahu yàlla tabaraka wa taala yokk si di bari an naafilata naafila fii buyootihi ci ay néegam imtisaal ngir topp li xawlihi ñal wax yonante bi sallallahu alayhi wa sallam iza qada ndeem àggale na ahadukum kenn ci yéen asalaata julli bi masjidin ci jàkka fale ji xal na def li baytihi ñeel néegam nasiban ab cër min salaatihi julleem ga fa inna allah naka yàlla taala jaahilun aji def la min salaatihi julleem ga fi baytihi ci néegam ba xayran aw yiw wali qawlihi ak ngi wax yonante bi sallallahu alayhi wa sallam la an usalliya bu may jullee fii bayti ci sama néeg ahab moo gën a sopp ilay jëm ci man min an usalliya ci ma jullee fil masjid ci jàkka ja illa an takuna ndare bu dafa nekk moom julli ga maktubatan di jullik farata wali qawlihi ak ngi wax yonante bi sallallahu alayhi wa sallam salaatu rajuli julli waaja fii bayti yi ci néegam nuurun leer lay doon fa nawwiroo kon dee leen leeral bu yootakum seeni néeg ci xeeti julli wali qawlihi sallallahu alayhi wa sallam fadlu salaati rajuli gënug julli gu waaja fii baytihi ci néegam xalaa salaatihi jullim ga xaytu yaraa fam koy gis annaasu nit ñi ka fadlil faridati mi ngi mel ne gënug farata xala tatawaxi ci coobarewum mu ne sëriñ bi yàlla na ko yàlla doole sàmm gën ko fee yàggal dafa daan baril ay julli naafilaam ca ay néegam maanaam ci biir kër ga lu bokkut ak julli farata ca jàkka ja ngir topp li yonante bi ne woon kenn ci yéen bu noppee ci julli farata ci jàkka ja la muy naafila na ca jox ab néegam wàllam mooy naafila yi moom na cay am lu muy defee ca néegu boppam wala nga ne ci kër boppam ndax mu ne nit julli ga muy julli ci këram baa ci ab néegam yàlla da cay def aw yiwu rëy rëy mooy daal yàlla dafa fonk lool naafila te defe ko ca néegu mbaa ci kër ga bañ koo defee ci jàkka ja ak la hadis ba wax ne yonente bi dane woon gannaaw bi ma jullee julli farata moom ba noppi lu ma nara naafila def ko ci sama néeg moo ma gënal defe ko ci jàkka ak ba mu ne naafila ci sa néeg naafila gi lépp leer lay doon kon nag da ngeen di bari la naafila ci seeni néeg
ndax ngeen baril leer ci seeni néeg ndegam naafila ci sa néeg leer la kon loo gën a baril naafila ci sa néeg rek leer gën a bari sa néeg ak bam ne jullee ci sa néeg nga xam ne kenn gisu la maanaam naafila ci sa néeg mbaa ci sa kër foo xam ne yàlla rek lay gis ni mu gënee naafila fuñ lay gisee mi ngi mel ne ni farata gëne naafila jullit naafila ci foo xam ne kenn du la gis ni mu gëne jullee naafila fuñ lay gisee mi ngi mel ne rek ni farata gëne lu dul farata nga xam ne jaam baa ko coobarewoo wa yàq fii dana doy hada cheikh bi li sëriñ raxaahu yàlla na ko doolee sàmm allahu yàlla minal muhaafadati ci sàmmoonte xala diine ci diine wala xadari ak ragal nga xale yi ci moom xaw fuufoo ragalam nga min ali cheikhi chidiya ci ñooñ cheikh chidiya añ yóbbu yoxoo ñuy sànk alayhi ci moom diinahoo diineem fa innahoo naka moom fi muddati jitimaahihi ci diirub dajeem nga maaxum ànd ak ñoom zamana suknaahu jamonoy dëkkam nga fi ardil bayaadini ci suufus waa gànnaar ya nit ñu weex ña lamma araadoo ba ñu bëggee kasrata raxili barik laxas ga li annahum ngir naka ñoom ahlu baadiyatin ñooñ àll lañu wala yeliixute du yell bihim ci ñoom toolul muqaami yàggug sax ga toolul muqaami ataahu dikkal na ko siidil muxtaar ibnu cheikh siidiya muhammad waxaalte mu wax la hoo ñal ko innahoo naka li mbir moo di la budda mënta ñàkk min raxilihi ca laxasam ga maahum ànd ak ñoom tamtanaxate mu bañ wakaanata nekk na mimma di bokk ci li nga xam ne aja baxoo tontoo na ko bi ci moom an xaala ba mu waxee la ñeel ko bay nii nekk na sama diggante boo bay na ko ak seen diggante mahabbatun cofeel goo xam ne laatun kasu deful firi xuraaxa ay buumam deful caqar ci ay buumam min jihati dunia ci wàllum adduna walakin waaye yan kusu dana fecci dana taqar ci xoraaxa buum ya baaduma lenn la nga xam ne yashxalu dana mën a gàllankoore ani taxal lii wali su wéet ga li ibadatillahi jëm ci jaamu yàlla ak taxal lii rekkiku maanaam tab lépp jëmee ci jaamu yàlla fa tarakahu te mu bàyyi ko waqaal te mu wax la ñeel ko ante yow laa yarifu du xam xaqiiqataka sa dëgg-dëgg illaa xaaliquka ndari sa aji bind mu ne li nga xamee ne sëñ bi diineem jaraloon na ko lu ne dara jaralu ko lu dox digganteem ak diine li nga koy xamee mooy nee na ba mu nekkee gànnaar nekk Cheikh Sidiya ñoom te ñoom ñu yore ak jur topp àll bi nga xam ne duñ yàgg fenn fuñ nekk rek ba man faa sàmm jur ga nekk fa bu loolu jeexee ñu toxu jàll feneen te sëñ bi moom loolu du mbiram miinu ko ñu dogu ci ne ko nag bu dee dem rek faaw dangay ànd ak noonu duñ la bàyyi am benn yoon nag ñu dogu ci bàyyi ko ci barab boobee dem feneen Sidi Muxtaar ñëw ne ko ay ca nan dem sëñ bi ne ko déedéet man duma dem mu ne bokk na ci la ko sëñ bi tontu dane ko